Cheikh Mor Astou Touré ñu ngi lay siyaare bu baax Abdoulaye Diop Gandigaar moo lay siyaare léegi ndax seetlu nga bis yi daal man sunu borom daf ma cee xamal secret yoo xam ne yaakaar naa ñu bari xamuñu ko ndax buñ ko xamoon defe naa ne dégg mo daal kenn wax ci muy gis nga bis yi muy saison 28 manazil yi nga xam ne moo séddaliko ci biir calendrier at mi 365 jours yi sun borom dafa ma cee xamal secret boo xam ne yàgg naa ko topp bu lu wér la lu wér a wér la loo xam ne ni moom danaa bu ko àdduna bi seetlu woon dañu bari danañ ko soppi rawatina bis yi maanaam juróom-ñaar maanaam ñe 28 Europe yi saison bu ne day ñeenti saison naar yu la saison 3 bi saison hawa yi saison maa yi saison bu njëkk bi muy juróom-ñaari araf yu njëkk yi nga xam ne moo tàmbale ci a ba ja da hawa za muy juróom-ñaari araf yu ne day dox ci ab saison muy 91 jours juróom-ñaari araf yu nekk day dox ñaar fukki fan araf ak juróom-ñett yi doxut fu mu toll saison boo nekk juróom-ñaari araf rek a cay dox saison boo nekk bu ne juróom-ñaari araf rek moo cay dox te loolu na nga ko xool yow mi nga xam ne xam-xam bi wóolu naa la ci yow nag laa ko njëkk a wax la gun ci ku maîtriser xam-xam bi ndax ay werante laa ciy bañ ndax lii yàgg dama ko yàgg topp te topp naa ko ba muy lu wér loo xam ne daal damaa xamul dañoo déggut téere yi liñ jàngale xaw ma ñi jiitoo juum xaw ma ñi jiitoo juum xaw ma ñi ci toppa juum waaye moom njuumte am na ci njuumte li nag moom responsabilité bu yaatu la ndax xam naa partagé lay doon ndax xaw ma ñi jiitoo juum xaw ma ñi recopier xam-xam yi te dégguñu ko ñoo juum nit ñi doyloo leen yem ñu loolu ñu jàngale amuñ ci genn gëstu guñ ci def ba loolu ci xas jàll ba àdduna bépp bokk di ci dox waaye teewul njuumte la ndax lii moom nit laa ko mën a waxal nit kuy xalaat laa ko mën a waxal ku gëm xam-xam ndax fi mu ne ki nga xam ne xam nga yow leer na ne ki njëkk a wax ne jant bi doxut suuf si mooy dox suuf say dox di ko wër kooku xam leer na dañ ko rey te moom li mu waxoon seet na dem nañ ba xam ne li mu waxoon dëgg la nga xam ne kon ci erreur lañ ko reyoon kasaalika man mii lii yàlla xamal ma ko nga xam ne moom doonul leen lu ma kenn jàngal man ma gëm xam-xam bi topp ko di ci sonn ba yàlla xamal ma ko lii itam lu wér la loo xam ne bu àdduna sépp maase woon ci di ko weddi itam mooy li am buñ ma reyoon tey bisub tey it continue di ci gëstu la daloon kooku rek moo leen ciy dal la daloon ki waxoon ne su jant bi doxul suuf say dox koy mooy dal nit ñi rek dañuy dem ba xam ne maa waxoon dëgg rek waaye lii moom lu wér la ma bëgg yow nga def ci ak gëstu na nga ko seetlu bu baax ndax fi mu ne nii xam nga tey fi mu ne bis bii may ciy wax ak yow le 3 mars jant bi mi ngi ci mën si la axbiya xam nga de astafurlah muqaddam ci la nekk mi ngi ci mën silatu muqaddam léegi mën silatu muqaddam nu ci jant bi mën a nekke xalaatal bu baax nu ci mën jant bi mën a nekke moom muqaddam ci ñaata fanam tey juróom-ñaareelu fanam wala juróom-ñetteelu fanam tey ci muqaddam juróom-ñetteelu fanam tey ci muqaddam ñu di ko attewoo ca arafu ha xalaatal bu baax te àdduna bi moom fi mu ne ci arafu ha lañ ne astafurlah waaw arafu waaw léegi jant bi tey mi ngi fekk ci jant bi mi ngi fenk tey na nga xool li ma la wax bu baax jant baa ngi fenk tey ci xëyin ji saison bii nu nekk nii ma masala ko si saison bii nu nekk nii
mi ngi juróom-ñaari araf yi ñoo ciy dox muy ta sa xa za sa xa za muy taa tombe ji mooy dox ak tuun ji xaalonk del ji tooy taa ji tooy rëyin ak siin su tooy si juróom-ñaari araf yooyu ñooy dox fi mu ne ci saison bii yooyu rek ci lay wëndeelu ba yooyu rek ci lay wëndeelu di dem ak dikk di dem ak dikk di dem ak dikk ci la jant bi di fenke durant ñett weer ak benn bis na nga xool li ma la wax bu baax boobu ci lay wëndeelu ñetti weer ci durant ñetti weer yi ak benn bis ci yooyu lay dox fu dibéer dikkee bisub dibéer fu mu dikkee xam nga ñi ngi jàppoon bisub dibéer ne toujours sams mooy saatul awal bi déedéet bii moom xamar mooy saatul awal bi ndax arafi ahsata la bisub lahadi di doxe arafi ahsata la bisub lahadi di doxe loolu nam koy doxe mooy ahsata boobu alif gi da cay feq ñetti weer ak benn bis muy diggante le 5 avril ila 4 juillet noonu lay doxe noonu ko ñëpp xamee woon moom bu tolloo foofu noonu lay doxe muy 25 avril ila 4 juillet diggante boobu lay sax ci dibéer bu dikk samt mooy saatul awal ba waaye saa yu ñetti weer yooyu ak benn bis jeexee mu war a yéeg ci arafu ñaareel bi ci bisub lahadi muy saatu saaniye ci bisub lahadi arafu xaalonk nekk fa xaalonk sonratu la àndal biddiwu sonra la àndal kon bu boobaa bis yi dafa waroon soppi ko foofu dimanche nekkoon léegi foofu lañ waroon di julli àjjuma na nga xool li ma la wax bu baax loolu àdduna bépp ci bokk juum léegi foofu biddiwu sonra moo fi ne ndax kawaakib moom mooy jàngale bis kawaakib moo jàngale bis ndax yi ay compte dong la fi mu ne bis bi kon waratul lahadi lis na ni sulaasa arba ay yooyu ay compte rek la bañ ne li juumloo nit ñi nag mooy bañ ne sabti dañoo waroon ne samaaniya tisha asara ida asara isna asar loolu lañ waroon a wax continuer ñoom nag ñu dëppaat dem ci 1 kii nag continuer moom araf yi moom dañoo continuer ñoom di def seen wàññi di dem ndax 8 la wax 9 10 11 12 xoolal bu baax li ma la wax moom même boo demee ci calendrier boo ko tëralee ci bi da nga gis 11 12 13 noonu la koy bindale yow nit ki yow kay yaa bàyyi lim la bindal yow dox ci ni nga xame ni nga jàng wala ni nga dégge boobu waaye moom dafa continuer moom di def 8 9 10 boobu mu ne 8 nag samaaniya lañ waroon a wax bis bi samaaniya maanaam bu tollee foofu samaaniya ko de altine tudd tisha talaata ba tudd xasra àllarba ja tudd ihda asar noonu la war a doon ndax yi ay compte dong la ay compte rek la dañuy compte rek araf yi moo tax lahadi lis nañ ni sulaasa arbaay alxamis aljumuha mu bisu mbooloo ñu bàyyi sitta daal ne aljumuha dellu ne sabti xam nga ne mooy juróom-ñaar kon nag samaaniya lañ waroon a wax ne tisha wéy bu demee ba ca bisu gaawu dikk nga xam ne ñetti weer yooyu moom it mat na yooyu nag moom ñetti weer bu ñaareel bi ñetti weer ak ñaari fan la war a doon ndax jëpp xam ma fay doon jëpp fa la nekk mooy arfu yaa ndax moom 14 jours lay doon boobu deuxième bi moom 92 jours lay doon ñetteel bi di 91 jours ñeenteel bi fi mu ne ci lañ nekk ci la jant bi nekk fi mu ne mi ngi ci fekkoon le 4 janvier mi ngi koy génn le 4 avril le 4 avril ba 5 avril nag lay delluwaat ci ni ko àdduna bépp xamee lii na nga ci def ay gëstu bu baax xool ko man lii dama cee sonn ba yàlla xamal ma ko maanaam loolu moo tax loolu moo indi njuumteel bis yi dafa waroon di soppiku chaque ñetti weer chaque saison bis yi daa waroon di soppiku ànd ak biddiw yi te soppiwuñ bis yi nga xam ne toujours daal lahadi rek moo fi ne lahadi moom lahadi la altine talaata àllarba loolu demewut noonu wërta demee noonu dañoo wàcc xam-xam ba di dox ci seen xel yi bopp ak ni ñu ko déggee wasalaam xool ko bu baax